am na nag itam lenn lu nga xam ne masala bu fiqh la bu nga xam ne nit ñi wuute nañu ci naka ci affaire u qabd ak affaire u sadl loolu itam ci mbooloo mi sax ñu ngi yónnee di laaj ku leen ci leeral bu baax a baax naka sunniyatoom moom qabd ak sax kawnuhu min al madhab al maliki. qabd yonent dund na ba dee mës ta julli yori loxoom yonent bi indi diina ji. Malik kii suñu elimaane ngeer dund na ba dee mës ta julli yori loxoom lu mooy ba nga xamee ne jàngaro dal na ko mooy bañ ko dóoree ba nga xam ne ay loxoom dafa wow mënatu ko def qabd loolu rek moo indi sadru bi mu def ci mujj ak dundam suñ ko laajaa mu ne dugut ku nekk mën a wax ngantam waande sadru mi ngi dale ci Ibnu Qasim rek jëm ci tey waaye lu jiitu Ibnu Qasim amut benn téere bu xam sadru mboolem sihaaw sittati téere boo jàng da nga ca fekk baabu wad'il yamini ala shimali muy Bukhari muy Muslim muy Abu Dawuda muy Turmisi muy Ibnu Maaja ñoom ñëpp muy mu wattay bi nga xam ne Maalik ko def sax yëpp da nga ca fekk baabul qabdi mooy baabu wad'il yamini ala shimali waaye doo gis baabu sadri ci benn téere hadis fóode yi ko daa werante daanaa leen wax ne képp ku ma indil benn hadis rek ci sadlu bu yeboo sax di daif ma jox la mboolem li ma am ci téere te man lépp ci sama moomeel téere la